soxna Aram tey VPN yaa ñoo ko déggandoo. dafa nekk un logiciel boo xamante ni day assurer la confidentialité en ligne. maanaam booy surfer ci internet xam nga internet boo ciy surfer rek. da ngay bàyyi foofu say traces. ndax chaque appareil connecté. dafay am une adresse IP. ok adresse IP mooy internet protocole. mu ngi mel ni rek ñu ne code postal xam nga code postalu Sénégal. 00221 la wala nangam. yeneen pays. noonu la mel. léegi boo surfer ci internet da nga fay bàyyi say traces léegi VPN da lay dimbale nga xamante ni yow da ngay non seulement kenn du la mën a pirater waaye aussi da ngay nekk anonymat ci internet. mais nag ñu bëri xamuñ ko. loolu lay jëriñ aussi day nekk sa biir téléphone fi nekk nii boo duggee sa paramètre dem réseau. da ngay gis foofu noonu VPN. ak APN. mais yaa tax ma commencé ko recherche sax. voilà mais ñu bëri duñ ko comprendre. paramètre. xam nga les grandes entreprises ak les gouvernements ak les organisations VPN de fu mu féete boo duggee réseau. boo duggee réseau waaw da ngay dugg dem paramètre dem réseau. d'accord. voilà boo demee réseau après nga défilé foofu di nga gis di nga gis VPN. moom da lay assurer la sécurité sur le cryptage de nos données ainsi notre anonymat. comme ni ma la ko waxee sànq. mais des fois aussi nga bëgg a seetaan benn film sur Netflix. Famanta xam ne Netflix léegi pour nga seetaan ko. lu tax ma war a xam Netflix yi. non tu passes ton temps à regarder des films. dama xam ne war nga xam rek. léegi pour nga seetaan ko bu fekkente ni film boobu noonu adapté wul ci sa dëkk yow mun nga créer ne yaa ngi États-Unis exemple te yaa ngi Sénégal mais da ngay créer benn VPN ne jox ko ne yaa ngi États-Unis léegi bu ko defee su fekk yaa ngi fii VPN bi nag gis ko moo tax am na yenn dëkk yoo xamante ni boo amul VPN doo mën a wax ak ñoom. d'accord parce que c'est sécurité en 100%. donc moo tax ku nekk war na ko am mais nag lii Ibou wax sànq tamit dëgg la parce que ñu bëri xamuñ ko. ñu bëri da jàpp nañ ni internet moom mu ngi fi dugg te internet dafa danger. surtout ay réseaux yoo xamante ni c'est open source maanaam réseau yoo xamante ni comme wifi yoo xamante ni da ngay nekk ci mbedd mi rek gis ko. mun nga fa dugg di connecté. benn waaye ñëw jaar foofu noonu am say données waxoon naa ko. mais nag boo amoon VPN maanaam duñ la mën a pirater aussi. sa données yi dañ koy sécuriser ba pare da ngay nekk anonymat sur internet. amul ay téléphones yu amul VPN yooyu noonu. yëpp am na ko. téléphone yëpp même les téléphones qui sont pas sophistiqués mooy maanaam. basique yi. non basique yi non amu ko basique yi amu ko. kii ñoo ko am Android ñoo ko am ak ordinateur laptop bi. ñoom ñoo ko am. d'accord am na solo mais Ibrahima yow kañ ngay defal formation waa Touba TV nag. parce que macha allah laf cat sama catu moom donc Retrotech bi même bu dul dara sax donc nit yi dañu soxla yii nii. xam ko même bu dul Touba mais booy commencer da ngay commencer Touba TV defal ñu formation xam nga. base bi et tout parce que tamit comme je dis ñu bëri comprendre ñu lu bari te lii nii mu ngi ñuy permettre depuis nga commencer di def Retrotech. man je fais beaucoup plus attention avec mon téléphone vraiment